أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. mbokk ñi sant yàlla subhanahu wa taala cant géeyoo ak màggaayam di ko sant di sàkku ci moom dimbal di ñaan yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu ci suñu mbonu bakkan. ñu wax ne ku yàlla jubal kooku mooy ki jub, ki yàlla riiral ci maanu teem kooku mooy ki sànq. ñuy seet ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di jëriñ, ñàkk a jaamu ko di lore ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. di ñaan mu dolli jàmm xiiwal ak mucc yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen njub ba keroog bés penc. gannaaw loolu mbokk jullit yi ñu xam ne li nga xam ne mooy naagu ak yëg sa bopp ak naw sa bopp feebar la boo xam ne feebar bu yées la yi feebar yi gën a bon yi dal doomu aadama di jàpp xolom ci la bokk, ndaxte daf lay tàqale ak ki nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala. li nga xam ne mooy naagu ak naw sa bopp ak yëg sa bopp feebar la, waaye feebaru jikko la te ñu néew ci doomu aadama yi ñëw ci mucc. te li tax mu nekk feebar bu doy waar mooy amul kum mënta dal. day dal borom xam-xam, di dal nit ku réer, di dal góor, di dal jigéen, di dal mag, di dal ndaw, di dal njiit, di dal ki nga xam ne sax dañ koo jiite. te yàlla subhanahu wa taala ci alquran moom moo ñu leeralal waaye daal di ñuy moytuloo li nga xam ni mooy naagu ak naw sa bopp ak yëg sa bopp. yàlla mu ne yéen doomu aadama yi xam leen ne leen yàlla dig dëgg la te dana ñëw. mu ne ngalawaay bu leen àdduna nax ba ngeen naagu, bu leen àdduna nax ba ngeen naagu ci àdduna waaye ngeen naagu seen diggante ak yàlla. kon mbokk yi naagu feebar la boo xam ni bu lislaam dàq la, waaye bu lislaam ñaawal la, bu lislaam sib la. ndaxte kiy naagu day jàpp ne ku mat la, day jàpp ne kenn gënu koo matle, waaye ak sikk newul ci moom. su ko defee loolu daf koy tere mu daal di tuub, parce que moom dafa naw boppam, naw ay jëfam, naagu ci ay jëfam. loolu dana ko yóbbee du tuub. yàlla nee na képp ku tuubul ñooy ñiy tooñ. yàlla nee na ku dul tuub kooku mooy ki tooñ boromam, parce que ci gën ci doomu aadama yi muy yonent bi alayhi salaatu salaam da daan def bés bu nekk muy tuub. bokk na ci liy wone ñaawteefu naagu ak naw sa bopp ak yëg sa bopp mooy daf lay yóbbee ngay tagg sa bopp ak di rafet njort ci ne yow mel nga ni nga war a mel, dara manquéwul ci yow, dara sikkul ci yow. te borom bi ne woon ne fala tuzakku anfusakum, mu ne bu leen di tagg seen bopp mukk, parce que yàlla ci yéen moo ci gën a xam ci ragal. comme yàlla moo gën a xam ci ragal, kon aajowul ngay won nit ñi wala ngay wone ci sa làmmiñ wala ci say jëf di won nit ñi ne yaa leen gën wala yaa leen gën a ragal yàlla. comme yàlla xam na ko moo tax mu daal di koy tere te bu ko kenn def. bokk na ci li wane ñaawteefu naagu ak naw sa bopp ak yëg sa bopp daf lay yóbbe nga weddi xéewal yàlla def sa kaw. loolee bokk na ci li koy wane moo li yàlla nettali ci alquran ci waajooj ñuy wax Qaarun nga xam ne ci nitu Muusaa la woon. yàlla may ko alal ju bëri mu dem ba naagu ba alal ji santatu ci yàlla, waaye loolu daf kaa yóbbe mu weddi yàlla. bu ko nit ñi ne alal ji la yàlla jox tenkee sédd jaam yi nga xam ne dañoo ñàkk, mu ne yàlla joxuma ko waaye ci sama xam-xam ak sama xarañ ak samay pexe ci laa ko amee. kooku naagu moo ko yóbbee mu weddi xéewal bu yàlla. bokk na ci ñaawteef bi nga xam ni naagu dana ko def ci doomu aadama mën kaa tàbbal foofu mooy daf lay yóbbee nga dem ba am kóolute ci ne yow mbugalum yàlla du wàcc sa kaw wala mbugalum yàlla du wàcc foo nekk. te loolu garantie boobu yàlla jox ko kenn. yàlla nee na ndax ñenn ci doomu aadama yi dañoo wóolu pexe yàlla, mu ne kenn du wóolu pexe yàlla du nit ñi nga xam ni ñoom dañoo naa perte. li nga xam ne mooy naagu ak naw sa bopp ak yëg sa bopp dafay tax doomu aadama bi dootul yokk jëf yi baax, day dem ba sax la muy jëf fa lay yem, parce que jàpp na ne jëf na loo xam ni amul ku ko jëf wala def na loo xam ni amul ku ko def ba mu naw jëf yooya tax
tax dootul yokk ay jëfam jaamu yàlla yi li nga xam ne mooy naagu mbir yi koy waral dafa bëri dafa am mbir yoo xam ne su laalee doomu aadama bi wala mu dal ci kawam daf koy yóbbee muy naagu mbir yooyu nag ñi ci mën a mucc bëriwul soo muccee ci yenn mbir yi doo mucc ci yeneen yi moo tax mbir yooyu nekk loo xam ne yi mat a xam la ndaxte naagu ni ñu ko waxee sànq day dal julit waaye day dal yéeféer day dal ci ragal yàlla day dal ci kàccoor day dal ci dàq jaamu yàlla waaye day dal sax mooykatu yàlla bi kon du ci mucc mukk lu dul koo xam ne yàlla moo ko ci muccal mbir yooyu nga xam ne dañuy waral doomu aadama bi di naagu di naw boppam loolu bokk na ca la ca gën a fës mooy xéewali àdduna bu ñuy wax xéewali àdduna mooy yàlla sotti ci yow alal nga yor ko loolu bokk na ci am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni fii ak ñu ngi ñàkk dañuy yaru fii ak ñu ngi ñàkk dañuy jàpp seen njàmbur waaye bu leen yàlla wërsëgalee tuuti ñu bew naw seen bopp commencé tëb di dal bu fekkee daaw ñuy wax sax nga commencé dégg seen coow lan la mooy alal ji moo leen yóbbee ñu naagu moo leen yóbbee ñu bew moo leen yóbbee ñu yëg seen bopp loolee moo tax alal ak xéewali àdduna bokk na ci liy yóbbu doomu aadama bi léeg-léeg mu mel nu mu warta mel soppi jikkoom loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala am na mbir yoo xam ne du ku nekk la koy jox parce que baaxul ci moom loolu bokk na ci la koy wane mooy ca suuratul kahf yàlla di nettali ñaari waay yoo xam ni yàlla ñoom ñaar ay waay la yàlla xéewal kenn ki njaboot gu bëri xéewal ko ay tool mu am ay tool yu bëri am ñuy liggéey ca tool yi di wit mu cay jaay mu nekk wërsëg bu bëri loolu yóbbee ko ba mbokkam mi di ko waar naan ko yaa ngi bëgg a bew te ngaa dellu ci yàlla ak sant yàlla mu ne ko man damaa gëm ni sax bés pénc du taxaw damaa gëm ni bés pénc ci boppam du taxaw wa ma azunnu saata qaa'ima te su ma delloo woon ci yàlla sax nag su fekkoon ne sax bés pénc am na da koy supposé su fekkoon ne sax bés pénc am na ñu dellu ma ci yàlla ni ma mel man tey su ma fa demee sax ci kanamu yàlla du ma ñàkk damay nekk koo xam ni mujjuwaay bu baax laay am ci kanamu yàlla ndax ni ma mel ci àdduna parce que jàpp na ne alal ji mu am tax na ne moom bu delloo fa yàlla sax waratul torox gis ngeen alal ak xéewalu àdduna nu mu mën a bewalee ak nu mu mën a yóbbee doomu aadama muy naagu bay weddi yàlla xam ngeen ne wax jooju mu wax kooku waxu kéeféer bokk na ci yi nga xam ni dafay tàbbal doomu aadama ci li nga xam ni moom mooy bew ak naagu mooy li Ibn al-Qayyim wax nee na am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni bu leen yàlla joxee tuuti wërsëg dañ naan lii dama koo yell dama cee yell dama koo mérito te dañoo waroon a sant yàlla parce que yàlla moom moo gën a xam ñi mérito te ku mu jox nattu la da nga ko cee war a sant waaye warul nekk looy bàkkoo mbokk yi ñu xam ne li nga xam ni moom mooy xéewal bu yàlla jox doomu aadama ak alal bunti alal yum la ubbil tekkiwul ne yàlla daf laa sopp yàlla jox na alal ay doomu aadama ci kaw suuf ba pare duma leen mbugal leen boo xoolee da nga gis Qaaruun mi ñu doon wax sànq ndax yàlla jox ko woon alal joxoon na ko alal ju bëri fan la mujj ak alal ja moo yàlla da ko digal suuf mu wan na ko moo lam amoon kon yàlla may la alal tekkiwul ne yàlla dafa am ak cofeel ci yow wala yàlla dafa laa sopp wala ko jege yàlla jox la nguur it tekkiwul ne yàlla subhanahu wa taala daf laa bëgg wala daf laa sopp wala daf laa gërëm léeg-léeg am nattu la ci yow léeg-léeg nattu bu la yàlla di def la parce que am na ñoo xam ne su leen yàlla joxul nguur du ñu bew am na ñoo xam ne su leen yàlla joxul alal duñ bew yàlla léeg-léeg pour bëgg leen a duma mu jox leen nguur léeg-léeg pour bëgg leen a duma mu jox leen alal parce que su leen ko joxee ci la ñuy changé ci la ñuy soppeeku bew su ko defee loolee doon bunt boo xam ne yàlla mbugal moom bëgg a jaar la ci ñoom dafay sotti kon soo xoolee ci wàllu alal ana Qaaruun boo xoolee ci wàllu nguur ana Firawna ak Namrus nga xam ne seen nguur ci kaw suuf dafa nekkoon nguur bu yàgg dëgër ñu am ci armée loo xam ne amul benn doomu aadama bu ko yàlla jox waaye ana lañ amoon ci nguur ak kàttan boo xoolee ci wàllu daraja ak ci wàllu foor ci àdduna boo xoolee ku mel ni an-Nadr ibn al-Harith wala nga xool Abu Jahl wala Abu Lahab ak ci wootewu ci askan wu tedd ak ci xeet
ak ci xeet bu baax muy Quraysh ñooñu yàlla joxoon na leen waaye jëriñu leen ci àdduna te di leen jëriñ ci àllaaxira kon loolu mooy waral doomu aadama bi war a xam ni àdduna ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee bu fekkoon ne am na importance ca yàlla luy tolloog laafu yoo bu àdduna amoon importance bu toll noonu fa yàlla yéeféer du fi guux ndox loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax moo tax Ibnu Rajab nee na léeg-léeg yàlla jay benn waay ci jox ko alal wala mu jox ko nguur wala mu jox ko ay daraja te moom xamul ne yàlla daf koy jay mu jàppee ne loolu ak cofeel la ak mbëggeel la bu jege ci yàlla jëm ci moom mu ne léeg-léeg yàlla nattoo doomu aadama ay nit wër ko di ko tagg mu ne loolu di ko jay fekk am mbugal la ko ci yàlla nasal mu ne léeg-léeg nit nekk ci lu ko neex yàlla suturaal ko te mu doon xaaw yi suturaal yàlla suturaal ko ci loole te fekk moom xamul ni yàlla moo jublu suturaal ko buggul xaaw yi li nga xam ne mooy suturaam su ko defee mu continuer ci loolee du dellu ginnaaw mbokk yi am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni bu leen yàlla joxee xam-xamu àdduna dañuy nekk ñoo xam ne ñoom it dañuy naagu kon bokk na ci yow waral doomu aadama naw boppam ak naagu gannaaw alal ak xéewalu àdduna mooy xam-xamu àdduna am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni bu leen yàlla séddee tuuti ci xam-xamu àdduna ñu yëg seen bopp xeeb keneen ku dul ñoom loolee su ko defee da koy nuroo jikko ak Qaaruun ni ñu tuddoon sànq ba ko yàlla joxee alal jooju santul yàlla gërëmu ko dafa weddi yàlla ne xam-xam bi wala alal ji mu am ci xam-xamu boppam ci la ko amee am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni bu leen yàlla wërsëgalee xam-xamu àdduna daf leen di yóbbee sax ñu naw seen bopp naagu ba xeeb jànkatu diine wala xeeb li nga xam ne mooy xam-xamu diine léeg-léeg ñu naan la xam-xam boobu xam-xam la boo xam ne li muy jàngale rek mooy lu aju ci wàllu deret yi ak sujudu sahwa nu ñuy masaawee ay kawas wala nu ñuy jàppee maanaam di doyadal li nga xam ne mooy xam-xamu diine te xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ni moo gën a tedd ci xam-xam yi mooy xam-xam bi gënal borom bi subhaanahu wa taala ndaxte mooy xamal jaam bi boromam waaye mooy xamal jaam bi naka lay jaamoo yàlla subhaanahu wa taala su ko defee ñooñu waxu yàlla subhaanahu wa taala dafay dal ci seen kaw li yàlla di wax ne ñoom de dañuy xam li nga xam ni mooy li feeñ ci àdduna waaye lu jëm ci wàllu àllaaxira dañoo nekk ñoo xam ni dañ koo réere bokk na ci mbir yi nga xam ni léeg-léeg dana yóbbee doomu aadama bi ba tey mu nekk koo xam ni dafay bew dafay naw li nga xam ni moom mooy boppam mooy wàllu askan ñenn ci doomu aadama yi dañuy tiitaroo li nga xam ne mooy askan léeg-léeg askan wa ñu romb ko dem ci sant léeg-léeg ñu romb sant wa dem ci jege bu ñu jege diw def loolu nag mu doon yoon woo xam ni wala màndarga boo xam ne ci la ñuy gënee doomu aadama yi man sant diw laa yor kon kenn ku yorul sant woowu damaa war a tiim sa kaw maa la gën man ci askanu diw laa bokk askan woowu ku ci bokk rek maa la gën loolu nag sharia defu ko màndarga bu ñuy xamee nit ku gën ak ku gënul yàlla subhanahu wa taala dane ki gën ci yéen wala ki gënal yàlla ci yéen ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla subhanahu wa taala te ki gën a ragal yàlla rek maa ko xam léeg-léeg ay nit sax di woote woo maanaam ci réer googu ay nit dañ ciy jaar di woote woo li nga xam ni mooy askan wu tedd léeg-léeg ñu tëral aw càllale jaarale ko ba àgg ci Xasan surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg ñu jaarale ko mu àgg ci Xuseyn donte Xasan moo ëpp Xuseyn ñi koy askanaloo bëriwul Xasan moo ko ëppalee ñu bëri ci surafa yi wala ñu bëri ñuy woote ak tedd ci Xasan la ñuy askanalee seen bopp ñu xam ni diw laa bokkal deret wala santu diw laa yor wala ci askanu diw laa bokk ci charia amul benn importance mën ngaa bokk foofu te yaa yées ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp xam nañ ne moo gën ñëpp waaye loolu musul nekk tiitar boo xam ni daf ko daan tiitaroo ci ay kanamu li nga xam ne mooy ay saxaabam te yaru leen ci loolu it lam leen yar mooy jaamu yàlla ak ragal yàlla waaye du ñuy wone askan wala ñuy wone fu ñu féete wala ñuy wone seen deret wala seen i sant ñu xam ne sax bu fekkoon jege nit
wala bokk ak moom deret wala askan wala bokk ak moom sant wala yor santam dana jëriñ nit su doon dana jëriñ doomu aadama kon Abu Taalib di bàyyi tax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam deret di daw ci moom mooy daw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndaxte Abu Taalib moo ko Abdallah bi jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokk ay mag ak rakk lañ waaye ànd ak loolu ñëpp xam nañ ne li wér ci waxu borom xam-xam yi mooy Abu Taalib moo safara dugg na safara waaye mooy ki gën a woyof mbugal ci waa safara mbugalam moo gën a woyof mbugal ci waa safara loolu la xadiis yi wone kon moom ma nga safara bu fekkoon nag jege nit dana ko jëriñ moom kenn gënu koo jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu jëriñu ko waaye romb loolu nga xool Abu Jahl nga xool Abu Lahab bi yaara judd ci alquran seen dañoo bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam deret waaye loolu jëriñu leen kon bokk ak nit askan wala bokk ak moom giir wala yor santam loolu ci sharia du tax ñuy wax wala du tax ñu la ciy jox ak ngëneel goo xam ne da nga koy am ci kaw ñeneen ñi bokk na ci mbokk yi lii wane loolu mooy borom bi subhanahu wa taala nee na bu ñu ëffee buftu bi muy mbiib boobu nga xam ne malaaka bi ko yor bi ko yàlla sàkkee ba léegi moom la yor sax ko nga xam ne su ko ëffee àdduna tukki nee na malaaka boobu su ko yàlla joxee ndigal ne ko ëff ko su ko ëffee su boobaa kenn dootul askanoo ci kenn parce que ci askanu diw laa bokk dootul la jëriñ yàlla mu ne te bis booba kenn du laaj kenn koo askanoo ak koo bokkal waaye li ñu lay laaj mooy loo jëfoon li ñu lay laaj mooy loo jëfoon yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki nga xam ne jëfam mënu koo yëkkati ku sa jëf mënta yëkkati saw askan mënu laa yëkkati fa yàlla loolu foog doomu aadama yi xam bokk na ci lii tax léeg-léeg doomu aadama di naagu di naw boppam ak di yëg boppam mooy kàttan bu ko yàlla jox force bu ko yàlla jox wala daraja bu ko yàlla jox am na koo xam ni ba mu doon chef de quartier tànqalul kenn dafa may nit ñi jàmm biñ ko falee chef de quartier mu commencé nekk mbugal ci kaw doomu aadama yi am na koo xam ni bi mu nekkul meeru dëkk bi biñ ko falul meer tekkiwu doon dara da doon dox di ànd ak doomu aadama yi biñ ko falee meer daraja boobu ak pouvoir boobu yàlla jox ko mu naw ci boppam gis boppam doomu aadama yi mu jàppee leen ay xaraki bëy am na ci doomu aadama yi koo xam ni ba ko yàlla deful ministre nekkul dara mook doomu aadama yi ñoo yemoon te dafa jàppoon ne mook doomu aadama yi ñoo yem waaye poste bañ ko jox muy poste bu ministre wala poste bu gouverneur wala poste bu njiit loolu ko yóbbee mu dem ba xeeb ay doomu aadama moo tax léeg-léeg daraja dafay yóbbee doomu aadama mu naagu wala mu naw li nga xam ne moom mooy boppam soppi ko mu mel ni mu war a mel yooyu it bokk na ci nga xam ni dafay tax doomu aadama bi di naagu di naw boppam ak di yëg li nga xam ne mooy boppam loolee moo yóbbeen Firawna mooy am daraja kàttan loolu moo ko yóbbee woon mu daal di bew ba yàlla daal di koy jaarale ci mujjuwaay boo xam ne mujjuwaay bu ñaaw parce que Firawna da ko yore woon kàttan armée bu am doole wër ko lu mu bëgg ñu defal ko ku mu bëgg a làq jant bi ñu làq ko jant bi loolu yóbbee ko lu ko neex mu koy def waaye ki nga xam ne nag moo yor kàttan gi féete kaw mboolem kàttan yi won ne ko yow sa kàttan dafa am limite kàttan bi amul limite dana ñëw jeexal kàttan boobu nga xam ne am na fu mu yem yàlla daal di koy toroxal ci àdduna daal di koy gàcceel daal di koy alak mu alku ci àdduna allaaxira yi yàlla di ko xaare ak mbugal boo xam ni mbugal bu tar la loolee nag léeg-léeg nit ki moom lay jël def ko arme def ko ngànnaay lu muy toroxalee doomu aadama kàttan gu ko yàlla jox te kàttan googee dañ cee war a sant yàlla te xam ne ëllëg yàlla dana la laaj da nga joxe compte rendu loolee la yàlla di nettali ci làmmiñu yenn ci ay yéeféer yoo xam ni yàlla da doon nettali mbir ya tax ñu tàbbi ci kéeféer ñuy tiitaroo ay mbir di wax ne ñun ñoo fi ëpp alal ñoo fi ëpp njaboot alal soo ko amee loo neex def njaboot it soo ko amee mu daf lay aar ba kenn du mën a dal sa kaw kon ñun kenn mënu ñoo mbugal wa maa nahnu bi mu'azzabin kenn mënu ñoo mbugal ñoo ëpp alal ñoo ëpp njaboot kenn mënu ñoo mbugal léeg-léeg am na ci doomu aadama yi noonu la ñuy xalaate am nañ alal am nañ mbooloo mu leen wër am nañ ay doomu aadama yu leen wër lu leen neex nañ def loolu nag lu yàlla ŋàññ la ci li nga xam ne moom mooy alquran bokk na ci ba tey mbir yi nga xam ni dafay tàbbal doomu aadama ci mu bew
mooy léeg-léeg yàlla mën naa nattu nit ki ubbil ko ay buntu yërmaande nit ki wéeru ci lool nekk ci li ko neex te neexul yàlla waaye moom gis na ne mooy yàlla yim nekk sàggante gi mu nekk ci wàllu jaamu yàlla loolu daf ko mel ni daf koy ubbil ay buntu xéewal parce que xëy na li xel di xalaatee mooy ku doon mooy yàlla ku nekk waroo am dara léeg-léeg am ñu nekk ci mooy yàlla nekk ci li leen neex yàlla di gën a defar seen mbir léeg-léeg loolu daf leen di yóbbee ñu naagu naw seen bopp naw seeni jëf yëg tamit li nga xam ni moom mooy seen bopp su ko defee nag ñoom dañuy ëldi rek di wékku ci li nga xam ne mooy yërmaande yàlla nit ñi ñoo soxor doomu aadama yi ñuy àtte nit ñi waaye yàlla ci boppam soxorul parce que maa ngi nekk ci li ma nekk te yàlla ngi may defal li mu may defal loolee nag ku koy doxalee yaa ngi ci alkaande ndaxte yàlla subhanahu wa taala da nga ko war a yaakaar dëgg la ci yërmaandeem waaye bul jël yërmaande gi rek bàyyi ragal ci da ngay demee ar-rajaa wal xawf ñaar yëpp ngay yóbbu yàlla subhanahu wa taala tamit ku nekk ci loola neex te yàlla mbugalu la tekkiwul na it yàlla dafa laa jox yërmaandeem loolu istidraaj la maanaam ak jay la yàlla daf lay jay pour bu la jekkoo mën laa mbugal loolee moo tax doomu aadama bi na xam ni yërmaande yàlla dafa am effort yooyu def pour nga mérito yërmaande yàlla borom daan wax ni mu ne inna alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm walladina haajaru ñi nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak yonent bi alayhi salatu wasalaam wa jaahadu fi sabilillah ñu xeex ci yoonu yàlla yàlla mu ne ulaayika yarjuuna rahmatallah yàlla mu ne ñooñu ñoo yaakaar yërmaande yàlla kon yërmaande yàlla ki koy yaakaar day def ay jëf yu baax waaye doo nekk ci def lu la neex yàlla mbugalu la defu tegul ci yow ay coono nga jàpp ne yow yàlla daf laa yërëm kooku ak jay la borom bi dellu waxaat ni képp ku yaakaar yërmaande yàlla na jëf-jëf ju baax te bu mu bokkaale boromam ak kenn bokk na ci yi nga xam ni dafay nax doomu aadama bi léeg-léeg ba muy naagu mooy ki nekk ci li ko neex moo xam nit la moo xam ab peuple la moo xam ab dëkk la nekk ci lu leen neex faale wuñu yàlla faale wuñu diine te ba pare gisuñu mbëggalum yàlla wàcc seen kaw léeg-léeg ñu nit ñi nekk ci lu leen neex ci mooy yàlla bu leen neex subaa ngoon bu dégg bëccëg te dara fekku leen ci léeg-léeg loolu daf leen di yóbbee ñu naagu jàpp ne ñoom kon bu fekkoon li ñuy wax dëgg la mbëggalum yàlla am na kon war naa wàcc seen kaw waaye nag ñu xam ne yàlla ku xereñ la waaye ku lewet la kenn mënu koo exiger mu def lu mu war ta def te lépp lu mu def daf koo def ca heure ba mu ko war a defee ak nam ko war a defee parce que mooy ki xam mooy ki xereñ yàlla léeg-léeg dafa bokk ci xikmaam ci xereñam mooy du wàccee sa kaw lu mu war ta wàccee sa kaw dafa bokk ci xikmaam tamit ñenn ñi daf leen di bàyyi ci leen neex xaare leen yowmal qiyaam pour mbugal ma gën a tar waaye léeg-léeg yem ci doomu aadama yi bu leen yàlla seetaanee ba wàcceewul seen kaw mbugal ñu ne kon li ma nekk baax na li ma nekk noonu la kon dara nekkul ci li ma nekk su ci sikk nekkoon wala su doon baaxut kon dina am fu yàlla jaar ak man loolu nag wax ju yàqu la te loolu doxalinu naafiq la yàlla ngi nettali ci suratul mujaadala bi muy ŋàññi naafiq yi borom bi dane wa yaquluuna fi anfusihim nee na bokk ni li ñuy wax ci seen biir yow Muhammad di ko wax ci seen xel donte duñ la ko wax nga dégg ko dañ naan law laa yuadibuna allahu bi ma naqul waa lu tee kon yàlla mbugal ñu ci wax ci bon yi ñuy wax yàlla mu ne xasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir xamuñu ne ñoom yàlla daf leen di xaar ba ñëw yomal xiyaam mu tàbbal leen safara te foofu mu leen di tàbbal jëmuwaay bu bon bokk na ci léeg-léeg lii tax nit ki di naagu mooy rafet njort lool ak rafet njort lool ci mbir yi ni ñuy demee waaye rafet njort ci sa bopp rafet njort ci sa bopp ba jàpp ne yow lépp baax na jàmm rek moo am sikk amul lu bon amul su ko defee jëf ju baax doo ci gaaw da nga koy yéexe ba pare nag fekk na yow yaa ngi nuur ci ay bàkkaar wala buñ la xooloon càmbar la dañuy gis ne da ngaa manqué ci côté yu bëree bëri su ko defee doo fagarlu ci profito jaamu yàlla balaa yàlla di la fi jële waaye da ngay rafet njort ne des na la fi lu bëri kon boog war ngaa mën a def lu bëri
war ngaa dundaat ba ci kanam yow ko nekkagoo koo xam ni war nga fi jóge léegi loolu ku la ko wax su ko defee nag nga daal di nekk koo xam ni da ngay rafet njort di dem loolu moo tax waykat ba daal di wax ni yow mi nga xam ne dangaa yittewoo adduna ak di nekk koo xam ni nax na la mébét yu bëri xamal ne dee dafay bette te li nga xam ne mooy bàmmeel de bàmmeel mooy fa nga xam ne fa la jëf yi di daje kon gaawal nga daal di nekk koo xam ni da ngay jëf bokk na ci yi nga xam ne it day tax doomu aadama di naagu mooy léeg-léeg xam-xam bu la yàlla may rawatina bu dee xam-xamu diine léegi la nga gis nit koo xam ni yàlla daf koo may xam-xamu diine mu nekk ci place boo xam ne ña ko wër moo leen féete kaw ci xam-xam moo leen sut loolu waral mu naw boppam moom yëg boppam jàpp ne ñooñu moo leen gën wala moo leen féete kaw su ko defee kooku it ci njuumte yi la su ko defee loolu di tax mu léeg-léeg mën na ko yóbbee mu nekk koo xam ni dafay jàpp ni moom ku xam la léeg-léeg loolu yóbbee ko muy wax ci diine yàlla te du ci ànd ak ragal yàlla léeg-léeg loolu yóbbee ko dafay ubbee ci loo xam ne yaakaar la ciy demee léeg-léeg loolu yóbbee ko muy werante ci loo xam ni amu ci xam-xam borom bi nee na nag am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy werante ci yàlla ci loo xam ne teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci njub teguñu ko ci leer bu bàyyeekoo ci benn téere waaye leen jàpp mooy rëy rëylu ak mag-maglu jubla ca sànq ay nit dévier leen ci yoonu yàlla mu ne ñëw ci àdduna dama leen di toroxal te dinaa leen ñamal ak mbugal li nga xam ne moom mooy fële ci àllaaxira ak safara soo xam ne dafay lakke moo tax kenn ci borom xam-xam yi nee na xamal ne xam-xam ñetti étape la benn étape bi yow soo fa tolloo da ngay rëy rëylu am na ci léeg-léeg nit fu muy toll ci wàllu xam-xam day yéeg boppam jàpp ne moom borom xam-xam la mu ne léeg-léeg nga dem ci beneen étape nga yëg ne am na ñu la sut mu ne nga wàccee sa bopp mu ne léeg-léeg nga toll ci étape boo xam ne nag da lay leer ne yow ndeke yaa ngi ci milieu yaa ngi ci place yaa ngi ci étape boo xam ne ndeke yow xamoo dara dangaa war a jàngiwaat mu ne xam-xam ñetti étape yooyu la bokk na ci liy tax nit ki di naagu di yëg boppam di naw boppam léeg-léeg mooy ay jaamu yàlla yu bëri yu muy def dana gis nit koo xam ni dafay saraxe lu bëri di woor lu bëri di def xiyaamu layli lu bëri léeg-léeg loolu yóbbee ko muy xeet ñeneen ña jàpp ne moom moo leen gën parce que li muy woor duñ ko woor li muy naafila dañ ko naafila li muy saraxe dañ ko saraxe li muy def ci lu baax ñee defuñu ko loolu yóbbee ko mu naw boppam yëg boppam gis boppam loolee musiba la doomu aadama loo jëf ci jëf da nga kaa war a xeeb ka ngay gis jëful la ngay jëf xamoo lu mu jëf ci suuf xamoo digganteem ak yàlla nu mel loolee moo tax jaamu yàlla yu bëri yow yooyu jëf bu mu la yóbbee nga naw sa bopp naw say jëf yëg sa bopp ba tax ngay xeebal ñeneen ñi loole boo ci tàbbee yaa ngi ci erreur am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni bu leen yàlla wala bu fekkee am nañ ay jëf yu bëri ñuy def ci ay jaamu yàlla di leen di yóbbee loolu dafay bëri seen bët te jaamu yàlla bi waroo jaamu yàlla ba li nga jaamu yàlla bëri sa bët xeeb ko dafa war a tuuti sa bët parce que bu la yàlla dekkalee da nga ko xeeb loolu moo tax jaamu yàlla war te bëri sa bët bul jaamu yàlla ba gis ne li nga jaamu ci yàlla bëri na loo jaamu yàlla xeeb ko waroo ko naw waroo ci gis sa bopp bu ci naagu loolu moo tax léeg-léeg nit ki jaamu yàlla ba jàpp ni ba naagu ni man li ma jaamu ci yàlla doy na sëkk parce que war na maa dugal àjjana léeg-léeg nga gis sax nit kuy nettali dundu nit ne kooku jaamu na ci yàlla loo xam ni mën na cee dugg àjjana moom njabootam loolu ku la ko wax jaamu yàlla sabab la pour yàlla dugal nit àjjana waaye nit ki bu mu jaamu yàlla ba jàpp ne lam jaamu yàlla bëri na bëri waaye bu ko war a mën a dugal àjjana soo ko defee yaa ngi ci erreur loo jaamu yàlla na nga ko xeeb bu mu bëri sa bët moo tax Fudaala ibnu Ubayd radiyallahu anhu nee na man de su fekkoon nekk naa di xam ne yàlla subhaanahu wa taala nangu na ci man benn sama jaamu yàlla loolee moo ma gënal àdduna ak li ci biiram ñu ne ko lu tax mu ne parce que yàlla moo wax ni innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiin yàlla ñi muy nangul moo ñi ragal yàlla kon moom su ko yàlla nangulee dafay xam ni kon moom bokk na ci gaa yi nga xam ne dañoo ragal yàlla yàlla mu ne gaa ñi nga xam ne ñoom dañuy jaamu yàlla ak di joxe seeni jaamu yàlla waaye di seeni xol di tiit ndax lañ joxe
lañ def ci ay jaamu yàlla nangu na ko wala déet. ay Aysa mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu ñan lañ xanaa mooy ñi nga xam ni dañuy dem di naan sàngara njaalo di sàcc ba pare ñoom jàpp ne naan sàngara biñ naan wala sàcc giñ sàcc dana tax buñ jullee yàlla du ko nangu bu ñu waree yàlla du ko nangu parce que sàcc nañ. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko déedéet du ñooñu yàlla ñu ngi wax ci aaya bi mooy ñi nga xam ni dañuy woor di julli di saraxe te ñoom ñi ngi ragal seeni julli seeni koor ak seeni sarax ndax yàlla mi ngi koy nangu. kon gis nga jullit bi noonu la war a mel li ngay jaamu yàlla da nga ciy tiit ndax yàlla mi ngi koy nangu waaye di ko naw muy bëri say bët loolu njuumte loolu moo tax léeg-léeg ñenn ci ñi nga xam ni dañoo jub di góor-góorlu ci jaamu yàlla dañuy dem sax ba jàpp ni ñoom waruñu tuub te la nga gis kuy digal doomu aadama yi na ngeen tuub jëm ci yàlla te moom du tuub parce que jàpp na ne warta tuub te ku dul tuub ku warta tuub ci yàlla amul ku warta tuub ci kanamu yàlla subhanahu wa ta'ala amul. léeg-léeg suñuy waaraate mu jàpp ne waxuñu ak moom ñeneen ñi lañ war a waxal waaye moom du ku ñuy waar parce que moom àgg na foo xam ni kenn waratu koo waar. Ibnu Qayyim nee na jaam bi su àggee foofu sikk su bon dal na ko nee na jaam bi bokk na ci sikk yi koy dal moom mooy mu jàpp ne man fi ma toll yàlla gërëm na ma ba pare su xoolee doomu aadama yi am ci ñoom bëtu xeebeel muy nit ki su àggee boobu alag na bakkanam muy nit ku àgg ci étape boobu kookee alag na bakkanam mu ne nag nit ki su demee sax ba léeg-léeg du tuumaal boppam ci ay sikk waxtu yi di jàll du tuumaal boppam na xam ne naagu na léeg-léeg jëf yu baax yi ngay jëf ak jaamu yàlla yu bari yi mën na laa yóbbee ba nga naagu ba nit def dara sa kanam nga taxaw palaasu yàlla nag àtte ko loolee yonent bi alayhi salaatu salaam nettali nañ lu mel noonu nee na ci xeet yi leen jiitu woon dafa amoon benn waay bu baax jaamu ko te yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ci lay xëy mu am mbokkam moo xam ni lu bon rek ci lay xëy mu koy waar waaye mbokkam mi faalewu ko toujours lu bon lay def ñu dem ba benn bés mu daal di mer ne ko maa ngi giñ ci yàlla ne yow yàlla du la jéggal yàlla du la baal mukk wallahi laa yaxfiru llahu lak giñ naa ne yow yàlla du la jéggal yonent bi alayhi salatu wasallam mu ne fa adxalahu llahu nnaar moom waa ci boppam mi waat ne mbokkam moomu yàlla du ko jéggal moom biñ ñëwee yawmal qiyaam yàlla tàbbal ko safara yàlla ne ana kan mooy taxaw sama place ci àtte jaam yi naan dinaa jéggal jiw ak du ma jéggal jiw xadis boobu imaamul Buxaari moom moo ko solo rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta al-wahhab rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi' lana min amrina rashada allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله